ñu dem ba yàgg mu te matière première defuñ ko fi de yàlla ko fi def. téléphone. waaw. gaal yii waa gaal gi oustaz. ci kaw géej gi la dox wala ci biir géej gi. bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. mu ne labis si yowoon aw baax da mu ne ko xaala bal labis la. soo weddee fan su laa taxaamika. wa sharabika lam yatasanna. du foroxul sax. mukk ci àddina. laa ilaaha illallaah. wan su ilaa himaarika. wali naj'alaka aayatan linnaas. wan su ilaa hisaami. kayfa nunsizuha. ci moom nag su te def na fa téeméeri at. te def na fa téeméeri at. moom la yëngu di naan Ibnullahi. waaye téeméeri at yow mi ngi bari ci yow. te wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa ta'udduun. benn bis foofu fii téeméeri at la fi kooku soo bëggee dem ci moom foo jaar. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. aw kallazi marra ala qaryatin. waaw man ku bëgg dem waxuma yow ku bëgg dem laa wax. mooy laa ilaaha illallaah ji nga laaj léegi. loolu sax jeex na waaye yaa ngi laaj seex lu mu gis. ndax gis ab dëkk. wala nga gis ak kër bëgg a dugg ci biir. kooku mooy war laa ilaaha illallaah moom di dem. gisul dara moo xam bu àggee ni ma toogee yow lay xamee ne àgg na. bu dee nag li ko Sëriñ Tuubaa wan mooy li ma la wax mooy baatu ndigal bi nga ko topp gisatul dara ci moom lu mu mën a def ci àddina Seex Ibra xëccuwul ni sëñ bi ñoo bokk nangam xëccuwul loolu li muy xëccoo mooy ab jaamam la loo bëgg mu ne ko sa njaam gi sama njaam gi daal laa bëgg fu sa càng gi àgg rek sama njaam gi àgg. est-ce que moo tax mu ñëw nag ni mu def nii ba képp koo xam ne bëgg nga làq ngërëmal sëñ bi da ngay def ni Seex Ibra. est-ce que ndax woo na ay mbokkam ñi ko jege ci wàllu baay woo ñi ko jege ci wàllu ndey woo ñi ko jege ci wàllu doom ñi leen yii ngeen doon ci man amu ci benn te doon nañ ko ba noppi kon lu mu bëgg a wax li fi man ku ko bëgg da ngay def da ngay jaayante man muy leen saa sam defoon ci saxaaba yi benn bis sallallahu alayhi wa sallam. dégg naa benn bi saa ñu ne yàggul dara bi nga xamee ni li ñuy wax bay'atu ridwaan ba ko saxaaba yi defee lam lay njëkk a wax mooy antumul yow ma xayru ahlil ardi tey yéen a gën ci waa suuf. ginnaaw jaayante. waaw alxuraan wàcc ne ko laqad radiyallaahu anil mu'miniina lu tax iz yubaayi'uunaka tahta shajara. est-ce que. noonu la ko Cheikh Fall defoon na tey jii man oustaz si jaaxle nañu tey noonu la ko Cheikh Fall defoon tey jii mais alaaj Fall xam nga xam-xam dafa neex lu dëkk xam-xam alaaj Fall dafa neex fi mu toll nii ñi jàng xam nañu ni kii allah mën a addudu macha allah yàlla bu lor jógee ci mën ñëw ci moom dafa am xam-xam maanaam dafa jàng maanaam dafa jàng bi jàng jotee moom dafa jàng moo tax tey mu convaincre mbooleem borom yi xam-xam borom yi xam-xam yi tey ñoom li ñu jàng dafa leen di bégal mooy mi ngi leen di fàttali la ñu jàng waa daara ja tey daara jëpp ci àdduna bi bég nañu ahlul quraan ñi nga xam ni alquraan la ñu bëgg di ko dund alaaji Pape tey dunoo bég te ku am xel di dégg xam ne yàlla borom xel lay waxal mi ngi wax ak moom ci xel mi ngi wax ak moom ci xam-xam ñi amul benn niveau ci xam-xam ñu ngi dégg ñi sawar amoon yitte pour jàng daañu gën a sawar pour jàng alaaji Pape borom xam-xam a ñëw macha allah. tey jii di ñaar fukki fan ci weeru koor dugg nañ ko weeru koor de oustaz daa mel ne téere yëpp ci la wàcc téere ñetti téere yi tawreet injiil zabuur ak furqaan yëpp ci la wàcc bi fukk fan ak ñeent bi juróom-benn fan ak juróom-ñett bi ñaar fan ak ñeent dëgg la weer wi téere yëpp ci la wàcc ku baax ku ne am nga ci cër est-ce que yonent bi yàlla defal na ko ci lu ne sallallahu alayhi wa sallam. muy weer woo xam ne bokkut ak wenn weer ci ay may promotion bi ñu am nga xam ne nit daana dund téeméeri at ndax ñun laata yoonu saa sallam di ñëw xam nga ne nit ñi daanañ dund ay ñaar téeméeri at juróomi téeméeri at waaw ñu xis xil waaw il est sax mangoo ba ci lu jege junni at nit daana ko dund waaye xam nga ni dund gi gën naa gàtt waaye wërsëg bi gën naa bari waaw loolu yàlla defal leen sallallahu alayhi wa sallam leetul xadar ñëwul ci biir guddi kay leetul xadar ki ko teewe benn génn guddi mel na teewe nga junni weer junni weer mooy ñaata 83 ans 4 est-ce
loolu mooy promotion yi mooy am nga mooy 100% wala 200% wala 500%. yi xew nii ndax defe naa bari na téléphone yoo xam ne ñoo xam sama masque bi doog a am téléphone. defe naa ne suñu abonné 50 mille yi defe naa lu ñu daa jox 49 000 nang. presque mooy Elo ay 2 000 yooyu. mooy piis yi tuddoon Elo. waaw léegi nag piis bi am na génn góor goo xam ne maa ngi koy nuyu. dama wax ne damaa mas a jot waa ligne téléphone yi. mu ni ma waa Orange mu ni ma wax ko ne ko mu dimbali ñu mën a bind message ñu defal ñu ko ndax soxla nañ ko xoola tey waxum bind message waaye dañuy gisal appel vidéo kon ñun dañoo war a góorgóorlu bala suñ maam yi li ñu bàyyiloo suñ jikkee gën a ko tubaab bi ñu bu seen maam yi ñëwee day gën a bëgg ndax téléphone lañ ngaa mën a welloo muy dox ñu dem ba yàgg mu te matière première defuñ ko fi de yàlla ko fi def téléphone waaw gaal yii waa gaal gi oustaz ci kaw géej gi la dox wala ci biir géej gi ci kaw gi mu ne alxuraan daa mel ni ci biir géej gi la dox daa mel ni sous-marin yi de si suuf alam tara anna fulka tajri fil bahri bi ni'matillah waxul xalal bari de fii mooy dans ala mooy sur ci waaw fil bahri si biir bari la waxul xalal bari de est-ce que wax na dëgg anta xalal kursi waaw newul fil kursi yi de si kaw nga ne newoo si biir est-ce que ala mooy sur fii mooy dans moo tax war nañoo góorgóorlu bu baax de seetantal bu baax a baax fil bahri afalaa yatadabbaruuna al-qur'aan am ala qulubin aqfaluha afalaa yatadabbaruun wax déggal yàlla rek walaw kaana min indi gayri llahi afaalu xëeg boobu ixtilaafan kasiira bu leen ko tëj settantal waaw seetantal baax na de est-ce que baat bi nag tadabbur boobu nag moom xëy yi waaye alxuraan ji moomu ko aqfaluha waaw xëy gi ci axfaalu xëy waaw xol bi moo ko moom wa ala qulubin waaw aqfaluha waaw axfaalu xëy ndax alxuraan doon na inna xëy la qur'aan inna xëy lay wax kon moomut baatu xëy bi moomu ko damir ñëwaat na damaay de kay ci la yàlla di waxee ey Cheikh Moustapha est-ce que li nga laaj nag mooy lii ñaar fukki fan gii ci weeru koor est-ce que li ma wax oustaz léegi Cheikh Ibra bi mu koy wër daa mel ni ku ñu xañal parfum ne ko dama wëri parfum bi mu koy wër ba gis ko loolu taxoon nag muy dugg ci daara yi est-ce que fu ne mu wër ko fa ba maam Saliou Fall mii ma la wax ko ne ko di nga ko dégg Kajoor wala nga dégg ko Bawal est-ce que Kajoor wala Bawol waaw moom Saliou Fall lanam la ñoo bokk ndey bay Daaru Xafoor kon moom Saliou Fall it ko yéene woon dara la son petit frère. Daaru Xafoor am nañuy cër di ay boromi cër lañ boromi cër Pour comprendre. Oustaz Daaru Xafoor rek Kajoor wala Bawol waaw Kajoor wala Bawal mu gis ko Bawol Kajoor Kajoor la ko gis Mbàkke Kajoor Mbàkke Kajoor waaw fa la feeñ Son petit waaw frère. ne ko li ngay wër di nga ko gis Kajoor ba Bawol waaw moom Saliou Fall moo ko wax loolu moo ko wax Sidi Birahim waaw mu koy wër nag di jaar fu ne waaw mën naa na la fii waaye jaar na fu ne ba fa mujjee jaar sëñ bi yebal fa ay murit muy sëñ Adama Gueye ak sëñ Taïba Touré ñu doon dem ko sëñ Bamba radiyallahu anhu doon fa yóbbu ay addiye wala lu mën a doon rek am na lu sum yónnu leetar la wala addiye wala lu mën a doon est-ce que seexroom ba mu leen gisee dañ leen yéen ñii boo doon jigéen ma ne sëy ngeen bonu lool